mballu day góor ku koy def màggataale sa ngóor nga xam ne yàlla may na la. waaw wax dëgg. loxo dangar la. tooke la de. tooke la. nga nekk 24 heures si 24. waaw nekk rek di non def naa ko vidéo te ni ma ko waxee noonu laa ko defee. waaw ci vidéo bi laa toog ànd ak moom dina mbax. maa la ko wax yor ko des fois sax nag liquide yi dañuy jël. yu tax yooyu te nooy ber seen bopp. carrément man góor woo na ma téléphone ma dem naa ba mënatumaa julli. waaw day fooy boppam ba léegi waxtu julli léegi def fa la yàlla day dëkk nag léegi di daanu moom. moom la contrôlé boppam. barke Serigne Touba Mbacke. mballu moom di fréquenté jigéen sax dinañ tëddee ko tane moom. moom moo gën a dangereux ci góor. góor si nit la di. mën ngaa dëkk ci këpp di këpp boo këppoo ba sa ndox jeex nga toogi. wala nga këpp ba say si nit bàyyi nga dem toogi. wax dëgg kon góor warul di tàmm di fooy boppam plaisir boo mën a am foofu bu jigéen ñi ko dàq pour man. soo demee ba yittewoo lu mel noonu. demal ci jigéen ñi mais nag problème bi mooy. dafa am lu rax ci mballu dafa bëri ay façon dafa am góor ñoo xam ne. li ñuy yor moom la ñuy rus jigéen gis ko. dina jóg dina doon góor. mais sexe bi la ñuy xeeb parce que xool nañ seen bopp yu mu tudd ni ñu toll ñoom. lu ndaw. et góor ñee wax ak man de. barke Seexul Xaddim. ay bu ngeen ma taalee li ma xam a bari. Mboye ñëwal wallaay Azim. Mboye ñëwal man boo jëmii. li ma xam a bari. góor ñi daal dañuy toog di la nettali seen vie. waaw damay waxtaan ak ñoom mais nag ci sutura. téléphone la ngay wax ak man carrément. fi ngay xamee ni góor ñu ci bari léegi seen dañuy teel ba sonn dara du jóg. damaa def benn publicité boo xam day yokku ngóora. man Mbodja sama kër lañ koy jënd si. dama koy colis muy dem ba bitim réew damay teppi taf bi jaay ko. collet laa koy def joxal la ko cag GP mu yóbbu la ko fa nga dëkk. boo gisee léegi ñi jaay kàttan lépp di dox. kon xam nga ni góor bareetu fi. bareetu fi de. nañ waxante dëgg. yow soo xëyee def sa publicité yow di jaay kàttan lu yokk kàttan. ñëppay ñëw parce que tënk ba temps ba ci boppam la góor ñi amatut. jigéen sax dañ koy kaas birib dip moo fi bari yéeg wàcc te yéeg wàcc nag yoru tub jeeg da ngay toll foofu da ngay bëgg nag da ngay bëgg ko la yóbbu yombal xëyaama di la andi te birib dip mun la faa yóbbu de. dafa am temps bu muy laaj. pour nga di ko def gis nga 2 minutes. góor gu ko fii defit xoolal dan la koy jox nga def fa 2 minutes jaru sax ñuy jéem a fayu di rey sunu bopp parce que xam nañ 2 minutes nga fi def de. duñ la sax fayu am na góor ñoo xam buñ la yéegee boo nee tey ñu ne waaj duñ ko supporté boo leen di kalawte ku ñuy daanu am na yoo xam da nga leen di fayu ñu lay door ngay fayu lu baax. kenn bokkul ca fin waaye bu leen. Cheikh da nga bëgg a poser question parce que am na loo bëgg a laaj tamit. dafa am naa waxtaan bi ko jàpp. li ma bëggoon a laaj maanaam comme soxna Mbodja. comme da ngay yëngu peut-être si wàllu boobu bëggoon na xam comme yan tranche d'âge nga koy jaay maanaam comme yan comme xale yu góor yeeg paa yeeg nangam wala yan. comme yan bu dee jeune la du ñëw. du ñëw day yónnee taxaw ci sama bopp koñ. yónnee xale pour mu ñëw. mais man dama bëri sutura man ba ma woowee dama ñëw ba sama dama lay bàyyi nga ñëw ba ci biir kër gi. ma toog yow sama saal jox la ko man jaayuma ko. mais dama koy publicité yéen a ngi dugg commercial. man dama ko publicité bi jàll boobu sax mën na may jàll parce que publicité boobu jàll na borom moo ma ko liggéeyloo publicité loo ma fay ma sama xaalis ma publicité mu jàll xam naa nag mu dem ba dox mu boole maa ko banlieue bi foofu moo fa dugg mais damaa bëgg a ñëw yow ñu la ci góor soo demee léegi ba nga xamante ni carrément que loo wax ci affaire bu ndaw affaire bu ndaw bee garaaw nag moo tax koro def naa ko live nag koro def naa ko live toog ci sama live nii ma toogee ci plateau bii su may live loolu lay wax moo tax ñu tudd ma vulgaire. mooy lan dañuy damaa caga damaa vulgaire. dëgg la parce que nag pour njàngale mu yegg il faut nga caga. il faut nga vulgaire. li ngay wax ñu mën ko dégg. parce que raayal bii waxu jongeeg yëpp yàgg na fi. mais man fii may jaar ci digg bi di ko wax amul ku ko ñime. ndax ñu bari dañ ciy ragal ku leen sikk man na fi mu doon fa ma jëm. l'islam jaar si digg bi la. waaw kay mi ngi noonu. si digg bi mi ngi noonu l'islam boo waree wax exemple moo xaj. waaw tuddal moo xaj. waaw kay maanaam bu fekkee turu xaj. tuddal ne lii la. léegi nag fii nag moom boo ko. bu ko utal beneen tur bu rafet. waaw kay parce que ñi ngay jàngal. waaw kay. borom xam-xam dañ ne. boo waree wax lii jaaroo ci digg bi di ko dig-jigal nit ñi la seetaan buñ réeree rek am nga ca bàkkaar yow. waaw kay kon sama bàkkaar xam nga nag Sénégal moo bindoo noonu. comme tàmmu ñu am na télé yu mag yoo xamante ne li ma ci gën a neex nag am na télé yu mag yoo xam ne ñu ngi Sénégal am na yoo xamante ne boo waxee benn moo boo xam ne wolof la bu dëgër ni dañ naan la nooy sa nangam ak nangam xam nga mooy loolu soo live dañ lay tiim di la daggal ay saaga ci loolu mais sexe bu ndaw awra bu ndaw waaw awra bu ndaw dafa bëri ay façon góor ñu bari ñu ngi violé xale yu ndaw yi yoo leen di téye di leen tëj li ñuy yor la ñuy ruus jigéen gis ko mais du ci ñoom
comprendre nga. dafay maanaam cause yi ci nekk. dafa bari. beneen bi ci des mooy yow di nga màgg xool sa bopp yow wéet yow góor yow dugg ci néeg bii xam ne lii ma yor. wallaay mooy moo tax sama jëmm ji. ànd ak moom màgg. da ngaa màgg ba ko fi. ba ko fi. dina jóg nag bu la teree am doom. mais góor dina bindoo noo xam mënu satisfaire kenn de. dama mën rek la lay defal laaj. boo doyee la yaa xam. boo doyul yaa xam. des fois sax góor ni la carrément man li ma mën laa def boo doyulut man foofu laa mën a yam. comprendre am noo xam dañ la koy jox ba nga doyul sëkk. parce que lan. ca ngóor a gën a ci qualité yi la. mais ñàkk a fo day tax góor am kattan. am na góor ñoo xam boo leen ne jàpp ñu summeeku nañ bàyyi seen gaaw a summeeku gi ñu nekkee. te gis nga jigéen ñee gaaw a gi te gis nga tam li ci gën a garaaw moo mais li yàqu nekku ci jigéen. jigéen ñoo ne prix du ñu wàccee seen série. mi ngi noonu léegi na yow bu ne yow mi nga xam ne yow man ay série laa yow te ba bàyyee ma jom bi may takkaat sama ndigg li te dem toog waaye mënoo ku nekk bëgg ko fëgg. góor tam il faut ñu xam li ñu bëgg. parce que tam foo gisee góor jigéen ñu yegg ci moom rek góor la kon yow mi nga xam ne yow carrément bu say mbir paanee nga jommi fu ne nga wëri fa garab teel a la aar sa bopp balaa dara di xew. beneen bi ci des mooy sexe bu ndaw boobu noonu. waaw ñu ngi koy wax parce que ma ko laay fee maa ngi leen di wax ci ñi nga xamante nii. ñoom ñi ngi am ay doomi góor. xale ndaw yi nga xam ñi ngi dugg ci sëy tay boot. gis nga doom bu góor da nga koy topp ci ngoneem ba mu taxaw tuuti. boo koy kuus jëlal sa diwliñ raat ci sexe bi. sa doom bu góor waaw sa doom bu góor ba pare yéegal ko. góor du ginnaawee day kaname day taxaw ci kaw. comme yéegal ko. mais dangay wokk awra yi nii puus ko mu yëg ci kaw nga soog a lal kuus bi ci kaw. ci kaw waaw su ma da lay sant de. mu teel loolu de maa ngi doog a dégg. waaw ki di gën a kus ba mu wàcc. waaw ah waaw man de loolu laa xam wàcc bi. dégg leen ma nag ma wax leen. xam nga am na góor ñoo xamante ni tey jii. seeni bagages dafa ginnaawee. waaw. góor day yéeg loo tax ñu naa ko sa yaay dalaa woggi. Cheikh xam na yooyu de Cheikh après day développé de. waaw léegi nag woggi boobu noonu. woggi boobu noonu ci liy defar doom bu góor rek laay wax. liy defar doom bu góor doom doo ko jur rek ba ko noonu doom bu góor da nga koy topp soo ko yéegalee ba pare lal kuus bi ci kawam kuus ko su màggee noonu lay def te diwliñ jooju day baax ci moom ci bi muy xale. en même temps tamit su dee ba nga xam ni kii toll na ci waxambaane góor bu yeewoo suba teel danaan jot du taxaw foo jaar mu taxaw bu dee góor la. man damay yeewu suba teel de toog di julli. léegi sama doom du góor bu dee pël ma tubay ji laay yëkk a xool man boo jamaay. ah bëgguma defet di. mais de bëreetul mais bu ñu tollee fenn fi. dootoo mën a gis seen dara. dëgg la léegi nag bu jógee moom war a jug dem ja duus ba jàkk laay def sa tubay ji ba xam. damay des fois dama koy gis mu daan ay yow ay yaay kat day xool. yaay day xool de ndax moom ma gëj a gis yàgg na. dëgg la te comme gëj naa gis sa góor laa yor te maa ngi gis nga doon waxambaane. dama lay xool ba xam fi nga toll. loolu noonu nday da ciy xool doom. dëgg la yaa ngi dégg pour nga xam état bi sa doom di toll. dawal bët boobu da ciy baax yow gisoo ca biir gisoo dara waaye gisoon tubay jug la sama doom góor la. moom daal ma ngay baax am na ñoo xamante ne doom bu góor de boo koy kuus da nga naan nii da nga koy tël. xool bu xam dina def da ngay gis mu ne jot duñ car saw nga xam ne góor la. yeggali li ma wax.